yow sëñ yëpp sax sëñ sëñ Saliou Fall moom man lay mbokk ngay waaw ministre la nekk dëkk bi ak kat foofu lay yëngatu ñu ñëw ba ci kër ga man ko yow am nga toog damay def ni chaine bi bu tëb day nekk nga man am bu ñu demee moo wane leen ak moom yow nga moom sëñ yëpp moom assaadi moom mooy laaj subi waaw subi lay amul ba ma kii Cheikh Béthio ba ma ko ci téléphone la woon sax mu koy nekk dem ma defal sëñ bi Thial te ni ma fetale gëmeen ma fetale gëmeen te loolu li ma ngaam ma ne ko ma ne rek am nga fetal man nga dem wuti baat waaw bu zéro ci ngeen tànn ay mo ko arrêté Cheikh Béthio la di ko am nga fetal yéen naa ko kon nañu dem ñu ñëwal waaw ci jotee ñu bu xale ko sa di wala subi rek Cheikh Béthio waaye dal dara ji kawe la ko yow dëgg dëgg waaw fàttaliku bi nag moo waral di sëñ bi bàttee sëñ bi moom seen Mbàkke mu tedd nga xam ni sëñ borom sëñ Wade wax dëgg yàlla ñu ko wax dëgg yàlla moom ñaanal ko yàlla nañ koy gën a ñaan li may dégg sàkk mooy ngeen ñaan ndax rafet rafetal te ñu ngi ñëw maa ngi ñëw jaxasoo bi laa bëgg a jël engagement te da ngeen di yëkkati lu am solo loo xam ne pour ñu daal xatim nga. ko waxee daal waaw ñeenti waxtu lañ defee sëñ bi yónnee ma daama bi ma ko ci def waaw loolu la mooy sama di wax moo tax ma ne kuréel yëpp ba ñu fekk sa wàcc loo xam ne daal moo fekk yaa xam ne yàlla tey tànk ndeyjoor daal di càmmoñ bu taw fi toll nii yéen toll nii jëm pouvoir wala exécutif ndax bu ñu koy jëloon ñu ngi bëgg pouvoir moo sant faw ñu jël pouvoir bi ndaw la ñu def réforme yi sotti kon moom la ko jërëjëf jërëjëf ñu ngi leen di seetlu bu baax